lépp lu mën a def jéggal na lu ko loolu moom falaa ci ne ba nëgg ni te di ci sant yàlla muy loo xam ne du lu ma wax ci sama làmmiñ rek waaye sama xol du ko gëm amul kenn lu may jàpp nit ab jullit fasuma ko yéen incha allah maa ngi ñaan yàlla suñu borom di ma gën a dimbale waxtu wu ne itam nii muy mel ci sama xol nga xam ne dara lu ci diis ci man amut yàlla ma yàlla dimbale ak Sëriñ Tuubaa ba may sax foofu bu faw ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tubghidil kaafira lil kufraani jullit bi na nga koy sopp ndax bokk ngeen bokk lislaam waaye yéefar bii na nga koy bañ ngir wedd gi wedd yàlla kon ñoon foofu rek lañ fa see nekk te Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa ba mu bàyyi ko ca tukkeem bu tedd ba dafa waxoon ne jéggal naa sama noonu yëpp en fawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u kon jéggal na ay noonu yëpp mu teg ca ne Sëriñ Tuubaa kon du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal ku ñuy topp la ku ñuy yaakaar la ku ñuy wóolu la foofee rek fa lañ fas yéene tënku te duñ ko wàcc ba faw ndax sëriñ bi dafa jéggal ay noonu di fàttaliwaat itam suñu kilifa gu baax ga Sëriñ Saliou Mbacké yaari mbir yu ma ci fàttali benn bi am na ay coow yu fi amoon ba coow yu bare mu yëkkati ci kàddoom wax ne ñëpp ànd ko dal di jéggal laa leen ba ñooy defee délégation ñëw ci moom it da leen waxoon ne leen yaari yëf dina ma leen ko bàyyi loo xel mooy ab taalibe buñ tooñee ab sëriñam buy fayu du tàggoo mooy benn ba ca desit mooy leen nag man sama jëm bopp de ci sama xol jéggal naa leen waaye nag topp murit yëpp nag kenn ku ci ne ma wax la ne wax ja nga déggoo mu naqari la nar a neexaat loolu moom duma ko def loolu ña ko Sëriñ Saliou wax moom naa tudd seen tur waaye kon danaa yëfi ne ndax ñi ngi dund te ko jiitoon moom mi ngi dund ku jiitoon lu bari ci lislaam ji ci Sénégal ñëpp xam nañ ko kon loolu rek laay fàttali di xamle rek ne fa ma nekkoon rek falaa ci ne du ma ci soppi ko mukk ba ca desit mooy xikma bi Sëriñ Saliou ma sa wax mu dégg ko falaa fa séeni ne daa waxoon ne waxi journal jërut tontu ndax nee na cool ñetti fan rek la daana buñ la waxalee nga weddi bu ëllëgee bu ñu waxaatee da nga weddi waat boo weddee lii bàyyi lii nag bu ëllëgee la nga weddi ak la nga weddu yaa saxal la ci des loolu itam duma ci soppiku ba àddina tukki yàlla def na itam maa ngi sant yàlla di ci sant Sëriñ Tuubaa dara lu diis ci sama xol wala lu ci mën a jeexital amut ndax damay xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ba mu wootee ci njaareem ne ndax ñëpp ñëw nañ ñu ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ suñu Maali Njaay moo ko ne Mbàkke ñëpp ñëw nañ sëriñ bi ne ko woote ak dëgg ñëpp wuy si la ci yàlla may ko kenn lu muy Rasulullah du ko may kenn kon nag ñun itam damay jàpp ne lu yàlla mi bind ñëpp amut Rasulullahi mi tax mu bind ñëpp amu ko Sëriñ Tuubaa mi suñu yaakaar àddina ak àllaaxira amu ko jërti jéem a séntu suñ kilifa yu baax yi itam lu ne dégg nañ ko maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila li rusul min qablika loolu suñ borom waxoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liñ lay wax mooy li ñuy wax yonente yëri jëkk man mi itam kon noonu rek laa ko jàpp luñ ma wax rek lu ko gën a métti foofu wax nañ ko samay kilifa ñu muñ ko ngir yàlla xam ne liggéey bi ko laaj kon loolu moom foofu laa lañ ciy leeral te fas yéene mu ko yéene wàcc bu mukk waaye itam di wax ne jàmm daa am lu koy indi li ko mën a indi mooy ku ne warmaal sa morom respecté sa morom ndax respect bu amul ci mbir li ñuy wax fawda mooy anarchie moom la mën a jur ndax nit ñi itam danañ muñ waaye buñ muñee ba seen muñukaay fees lañuy def kenn mënu ko contrôler moo tax loolu itam ñëpp war nañ cee bàyyi xel boo loolu du njariñul kenn ndax jàmm bu amul cim réew kenn du tala jàmm yàlla kenn du tala liggéey kenn du tala def dara te wax daa mën a yàq mën a defar mën a yàq kon nag la ma waxoon lépp lu jëm ci Sëriñ Tuubaa ma xam ne yoon wee tax loolu moom awuma ci maslaa awuma ci xarit awuma ci wëllëre bu dee sama mbirum bopp nag moom awuma ci soxla waaye nag lu jëm ci Sëriñ Tuubaa ndax looloo tax ñu teg ma fi Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daa waxoon ne
kuñ jox jaasi dañ laa gorloo kuñ jox xepp dañ laa dogloo kuñ jox baat dañ laa waxloo kon fii ma nekk li ma ci amal solo mooy di seereel yàlla ak Sëriñ Tuubaa bi tax ak ki fi nekk Sëriñ Tuubaa te dénk ma liggéey bi loolu nag ragaluma ku ma ci xas bëgguma ku ma ci tagg ndax aw tagg ak ko xas amul njëriñ ndax bu dee ñëpp ma asoon ci tagg la te yow mu wóoreel la ngay wax li ñuy wax ci yow dëgg wala nit ña koy dégg te amee xel xam ne du dëgg loolu amul solo bu ñëpp ma asoon ci di la sikkal itam te liñ lay sikkal ñi xam ne amul solo te man yàlla damaa defal tawfeex damaa noppalu ci loolu ndax wax yi ñuy wax sax déglu ma ko dañ ma ko nettali bëgguma ko dégg te lu mel ni mooy bëgguma ko déglu ndax boo ko dégloo rek mën naa jeexital ci yow te amul njëriñ bu amee lu cay metti ci man weesuut yaari yëf du sama jëmm de waaye ak yebeel ci biir yoon di ci bëgg a tàbbi ndax kenn nit ku taxaw fee rek te xam ne Serigne Touba li aj ay millions nit ñoo ko yaakaar ngay bëgg dam postefu taalibe yi wala nga mel ne koo xam ne yaakaar gi nit ñi yaakaar Serigne Touba wala ñu ko topp da la neexut loolu ko yaakaar Serigne Touba faaw mun a xaral du sama jëmm waaye nam koy def dañ koy defee ci ñeneen kilifa yi ci yoon wi di ko defee ci biir dëkk foo ci dégg loolu am nga naqari ci li jëm ci man bu dee woon mën naa ko wuñ nañ xam ne mbirum Serigne Touba du lu ñuy foyee du lu ñuy caaxaane ndax koo xam ne wóor la ne waxuma la muy jéem a indi fitna waaye bu ca wane woon aw naqari képp sa bakkan mën na ko bañ a fekke te loolu day yàqum réew ndax am réew siwil du fajal boppam siwil du saafaraal boppam waaye nag looy itam loo ko mën a indi mooy lépp day tegu ci yoon waaye bu fekkee bu nit waxee wax ju rafetul ñu nëppal ko loolu itam bu yàggee kenn du xam fu muy jur moo tax ki nekku ci dëgg dañ koy wax ne ko yaa néew ci dëgg moo tax unzur axaaka zaliman aw masluman sa mbokk boo koy dimbale bu tooñee da nga koy wax ne ko yaa tooñ waaye ak tooñ gu amut app amut fenn fu mu tàmbali amut fu mu yem bu yàggee itam mën naa dem ba jur loo xam ne kenn bëgg ko kon loolu laa ci fàttali te ñoom lañ doon waxal seen bopp waxewuñ ko waxee nu teggin ndax bu fekkonte ne ndax xurriyatu taabir mooy li nga xam ne àddunaa ko andi léegi doonte dëppwut ak lislaam mooy ku ne wax sa xalaat bañaluñ leen ko ndax loolu àdduna ko andi te dañoo ne ci biir àdduna waaye bu ñu wax xurriyatu taabir mooy sañ a wax sa xalaat da ngay wax le dëgg waaye bu toog fa nga toog rek seet la jub ci sam xel wala ñu neexal la ci xaalis wala nga bëgg santaas nit tax ngay taxaw ci rajo di wax lu la neex loolu moom kenn mënu ci ànd kenn te man yàlla damaa dimbale ku taxaw fee yaakaar danga may santaas ba adduna yi tukki du ma la ci wuyu man ci ngor ak lu baax laa man andi nit waaye santaas du ma ci andi nit ndax loolu kenn mënu ko Serigne Saliou Mbacké daa wax ne daa wax ne nit ñi seenoo tagg kenn mënu ko am ndax nee na doomu adama kenn mënu koo jënd ndax nee na saa soo ko jëndee bu njëggee jeexee mu moomaat boppam kon nit ñi kuy ànd ak ñoom ci jikko ngay ànd ak ñoom man nag loolu mooy sama doxin mooy sama gëm-gëm kon nag loolu laa amoon ci lu ma ci leeral kon li ci am solo mooy nañ xam ne lii du sama mbir man sama jëm bopp jéggal naa leen jeexal naa ko it waaye du lii ndax lii amul solo waaye la am solo mooy ñoom ñi dëkk ci dëkk bi nañ xool ni ñu nekk ci dëkk bi te xam ne ñoom itam cër bu leen keneen jox ndax ñi ci ëpp ko am na ci ñoom du ñu journaliste te nit ñi xam nañ ko ña ci doon journaliste am na ci ñoom seenum njàng soriwut kon cër bu ñu am dëkk yi dëkk Touba leen ko may waaye nag waruñoo jël dëkk yi dëkk Touba nag jël ko di ko tooge ci kaw nit ñi wala ñu koy yàq dëkk bi loolu moom waa Touba yi dañ cee war a am fulla nag ndax buñ leen joxob cër ngir Sëñ Touba ndax ñun muy journaliste ku du journaliste ñëpp lañ jox àq ndax suñu borom moo wax ne wala xad karam naa bani aadama damaa teral doomu aadama waraay fii kulli xalqin xaq man xalaqa del sàmmonteeg àqi mbindeef yëpp ci képp ku yàlla bind kon ñun duñ toroxal kenn duñ jànn kenn mës a dégg ma toroxal ni sama biir kër sa asama ma toroxal ni ci biti loolu du sama defin waaye nag bu ma amee lu ma war a leeral mu aji ci yoonu muur yëpp loola seetuma ci lu neex nit wala lu naqari nit kon loola la ma ci waxoon démb amu ci lu may soppiwaat kama ko waxoon itam na ma ko waxoon jotewul dara yéene moo ko dara loolu lu baax waaye nag bu defee lu jaaduwut loo xam ne ñëpp xam nañ di jaaduwutam daa jaadu ci ma leeral ko te loolu itam ngeen xam ne yamay ca teg sama tànk mu ëpp ndax man lu may lijjanti ci biir du ma ko wax ci rajo du ma ko wax ci biir soxlu ma kenn di ko xam ndax looloo ma fi bàyyi te yàlla laa koy seeral ak Sëñ Tuubaa
te doone sëkk seere ci loolu ak borom liggéey bi di ki fi nekk Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ñuy ñaan mu yàgg fii te ànd ak wér kon nag yéen itam ngeen xamee ko noonu xam ne ku am tawfeex dëkk ci biir dëkk bi ñëpp di la warmaan ngir Sëriñ Tuubaa itam war ngaa sàmmante loolu te xam ne boo ko defut kat mën ngaa dem ba la nga amoon nga ñàkk ko te maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne yoon wi sëriñ bi ñag na ko ba dara mënta jóge ci biti di ko yàq waaye la koy róor ci biir la juddoo kon waxtu ne may fàttali it la sëriñ bi waxoon sëñ Masamba ne ko seytaan di dikk na ci man xamal ma ne fu ne jaar naa dafa waaye amu fenn fu ma la mën a jaar waaye dama ne naa jaxase leen nag ci sama mbooloo ak leen nag ci sama mbooloo ba jaxase leen ba kenn leen mën a tàggale kon nag ku jug di jëf ci yoonu Sëriñ Tuubaa war ngaa bàyyi xel ba xam mel nga ni Sëriñ Tuubaa bëgg ab taal bi mel ni bu fekkente ne natt nga sa bopp te xam ne nii nga mel kat melu seytaan la wala ku yàq ci biir yoon war ngaa xoolal sa bopp te xam ne tàbbi nga ci biir wax ja te Sëriñ Tuubaa ko koy yaakaar nag adduna ak alaaxira tax kon nag loolu moom maa ngi koy fàttali ñëpp ñu gën a góorgóorlu gën a soppi doxin yi te bàyyi xel ci la leen Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon ci ñu wax ko fi léegi mooy tuuma topp na leen ji nag mooy waa dëkk bépp ko jàmbat man tey laaj ma su wax te bëgguma ci woon wax sax li ngeen fi ñëw tax di jéggalu loolu moom suñu maa ñàkk jéggale sax ndax ku bokk Sëriñ Tuubaa ku ne waroo jéem a toppante nit waroo koo jéggee ci sa làmmiñ sax tam ne ci biir xol danga koy jéggee sa làmmiñ jébbal ko ci biir xol waaye teewul loolu lépp itam ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg man ku may àndal ku ne ci dëgg laay mën a ànd ak yow li may mën a ànd ak yow ci mooy jukki ju baax ak makaarimu axlaaq boo ko xamee baax na ndax man yàlla maa ngi sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa waaye ku ma xas ak ku ma tagg laay male li ma amal solo daal mooy te di ko ñaan mooy ndimbalu yàlla ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa